صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله اكسنيل أقدار يالله سلف بقاء بإيه لفيك يالله. بسم الله يكفيني أقدار يالله سلف بقاء بإيه لفيك يالله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت الأبي ثلاثي أطيب بإيستي إذن يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كليتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسري والرلوان يا الله. يا بارع الخلق لنا Sëriñ Bamba jaajëf Xaadimu Rasuul jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jaajëf Xaadimu Rasuul. Cheikh Bamba yaay sunu assurance. Bamba say ndimbal raw ay finance. Sëriñ Bamba yow la nu jox sunu confiance. jaajëfati Xaadimu Rasuul.
am la moo gën am ay licence Bamba weddi laa doy na ñàkk chance Sëriñ Bamba amoo morom doo concurrence mbërum yàllay Xaadim Rasuul wuy si laanu gënal audience Bamba donte day palais présidence Sëriñ Bamba Côte d'Ivoire Gabon walla bu France yaa nu gënal Xaadim Rasuul Cheikh Bamba moom non violence Bamba la woote di jëf ne silence Sëriñ Bamba moo tax murit amul tendance nañu sant Xaadimu Rasuul sag wàllu raw na ambulance Bamba sag dégg raw na fréquence Sëriñ Bamba njaare ma doonoon sa résidence surveiller ci Xaadim Rasuul tubaab yi ñoom dañ la daan menace Bamba buur yi fit ne woon daan la offense Sëriñ Bamba yore wuloo woon benn défense budul yónneen Xaadim Rasuul grand basam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasuul cey Sëriñ Tuba grand basam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasuul lii rekk doy na prudence Bamba seen yéene mooy xañ la cadence Sëriñ Bamba océan bële ku ñu fa relance ca Gabon nga xam ne doo Xaadim Rasuul yonen bi mooy sa référence Bamba amoo defet yow bay laaj revanche Sëriñ Bamba santati nañ la sa souciance naan jërëjëf Xaadim Rasuul Seex Bamba yaay suñ confidence Bamba muritoo raw na alliance Sëriñ Bamba ku woote gis sa présence fu mënti doon Xaadim Rasuul say kër mooy suñuy agence Bamba say xasidaay suñ opulence Sëriñ Bamba màggal la woote du ambiance borom safar xamuñu sa morom Xaadim Rasuul yaay sunu autosuffisance Bamba yow yaa jar woote conférence Sëriñ Bamba bu kenn toog naan day patience ngir Bamba mooy doon nay Rasuul ngir xut buy yaa caas ak enfance Bamba nga leen rawoon yaay croyance Sëriñ Bamba sa mbir dee xel mënu ko science yaa yéeme yow Xaadim Rasuul aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi bàyyi xel foo leen mën ne ci biir réew mi ci bitim réew mi Daara J Vision ñoo ngi fii tey ci gaaraasu Dakar ci daara yi Matlaboul Fawzayni ñu ànd ak ñoom ñuy séddale ay xewal fii ñu toog ak jawriñ ji Serigne Mbaye Sow xanaa ñuy laaj rek Serigne Mbaye liggéey bi ban année la commencé ban année la commencé ak ñaata ngeen ci daan def ba mu doon di commencé. waaw jërëjëf sëñ Xaadim salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen baalu àq bu baax di leen baal di ñaan sama borom boo leen jéggal di leen ndokkeel bu baax a baax tamit ci bis bu màgg bi di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi wax dëgg yàlla am kawe na njort lool wax dëgg yàlla am comme sëñ Xaadim li mu laaj am na solo mooy mbir mu ci nekk dafa am nu muy doxee muy liggéey bi fi ñu ko dooree liggéey bi yaakaar naa date bi dëgg mënu ma ko jàpp waaye yaakaar naa ñëw nañu fi diir yu bëree bëri tey ndortali yaakaar naa fi la ma fekk te bu maa ngi fàttaliku bi ñu fiy ñëw boo xamante ne benn cin lu ndaw lu café moom lañ defaroon ci lu ndaw gaz dañ indi woon ci lañ doon tàngal doon séddale
te buñ ko nattee ci jamono bi ñi ngi ci fukki mbana ak ñaar kon yaakaar naa sëriñ bi maam nangu na liggéey bi wala boog ñoo ngi ci am yaakaar bu baax a baax wax dëgg yàlla am liggéey bi moom kenn ku ci nekk gis nañ tamit ni mu ci taxawee. ndax mbana yi ndax maam café rek la wala café gi daa am àndal am ay yeneen xéwal yoo xamante loolu café dong la. waaw kay biñ koy doog a door daanaka café kese la ñëw na ni café kese la ñëw na ni bu ñëwee séddale mu jeex ñu delluwaat ñu dem ba mu yàgg murid yëpp commencé ne maanaam yu mel ne xeeti beñe war na cee mën a bokk biñ ko njëkkee def beñe lañ def ñu defaree beñe indi ñu xam ne kat li nag war naa romb fii ñu defar ay mburu de ci doon ci def beurre yi ñuy def beurre yi ñu ci def mayonnaise ñu demaat ba mu yàgg xam ne romb nañ beurre ak mayonnaise ñu fas yéene jaayante di ko def ay sandwich wax dëgg yàlla am ba nëgën si mooy sandwich yi ngeen doon gis noonu ba nëgën si sama borom ñu ngi ciy def tawfeex ba at mu jot ñu am ci lu kawe suñu jort bu baax a baax. daa mel ni liggéey bi gis nañ ci ak yokkati bu baax a baax ndax boobu lay ñu ànd ak ñi seddale café waaye maanaam ni ci gisee positif ji daal daa jéggi na dayo ndax mag mi ñoo ngi gis sax am ñu dugg ci oto yi am ñu taxaw ci télé bi ndax loolu it maanaam avant ngeen ñëw di ngeen ko waxtaanee wala dañoo jékki-jékki rek kenn ku du ñëw rek ñu doxee seen yëfi bopp lan. te waaw murit moom bu nekk ci màggal yaakaar naa duñ ko wax lu muy def xam na li jaadu murit bu nekk ci màggal maa xam na lu jaadu ba tax na duñ ci am lu tàngal café rek kenn ku ci nekk nga dékk ñu defal la nga dem waaw daan nañ def noonu nag daan def luñ xellee dañuy topp ñenn ñi dañuy dugg ci biir oto yi daan dem ba rond-point ñu dëppaat ñenn ñi taxaw ci benn bërëb di xelli te loolu moo ngi dox ba nëgëni tamit sandis yi noonu lañ koy defee sandis yi ñenn ñi dañuy yor sandis yi di séddale ci mbedd yi ñenn ñi tamit dañuy dugg ba ci biir oto yi di ko jox gan waaw noonu daal lay demee. liggéey bi daa mel ni ren gis na ci ñoo xamante ni bokkuñ ci daayira bi daa mel ni ak yokkute lu baax a baax. waaw dëgg la loolu moom wax dëgg yàlla am ba ci café gañ doon segg ba ci addiya yi ñuy dugal wax dëgg yàlla am mbooloo mi day ñiy safoo liggéey bi di ci teew kenn xamul nuñ toll ba ci gani màggal yi am na ci ñoo xamante ne maam dañ koy jaayante di ko teew ñoo xam ne ay gan lañ dañoo màggal si waaye nanguwuñ ñoo bàyyee liggéey bi maam dañuy jaayante di teew ci liggéey bi am na ci ñoo xamante ne sama borom dogal na maanaam ren dañ fee nekkut moo waral teewuñ waaye nag am na ci ñoo xam ne teew nañ waaw wax dëgg it moom loolu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. waaw mu mel ni loolu lañ leen jëlee woon fii ci daara yi Matlaboul Fawzayni ci seggam café mi ñu doon def fii ci jumaay Touba incha allah xanaa ñu wax ko kàddu gu mujj rek bu soobee yàlla. waaw kàddu gu mujj gi moom xam naa ay sant ak gërëm lay doon rek sant ak gërëm maanaam sant mbooloo mi gërëm leen ñaan sama borom gën leen a dolli gën leen a taw feexal wax dëgg yàlla am lii sedd na xol te it kawe na lool dal nam xel bi ñu doog a door liggéey amoon nañ ci tiit waaye sant nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla bi moom kawe nañ jot di sant mbokki taalibe yi fañ bawoo muy suñu waajur yi maanaam kenn bëggul dara kenn ku ne yëkkati nga sëb doo saw ñàq def ci muy waajur yi mbokki taalibe yi nekk fii diiru ba benn fanu safar tàmbalee ca mbale ma ba suñ jonn yàlla tey murid yaa ngi jàppandal laaj bi li ñuy laaj ñi ngi koy joxe bëri na ci ñoo xamante sax dañuy joxe ba pare wëlbatiku jaayantewaat loo xamante ne mu ëpp fuuf lañ joxe woon duñ tudd ay tur waaye nag ku def te yàlla tax xam nga waaye bëri na ci ñoo xamante ne dañoo joxe wëlbatikuwaat joxewaat lu ëpp lañ joxe woon jaayantewaat kon ñoo ngi gën a santaan ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nañ tàmbaliwaat waajal bis bi ndax lii ñu teg suñu bët nii yaakaar naa war nañ koo gën a waajaat donte nag ñoo ngi góorgóorlu maay wàccaayu moom des na nañ gën a góorgóorlu ci waajaat ko ba nga xamante ne nagën déwén buñ fi accès maanaam buñ ne cëpp rek ba ñëpp commencé gis nga xam ne ñii waaj nañ lii moom c'est comme moom fii moom mënee su fee indi lu doy waaye ñoo ngi ñaan sëriñ bi gën ñoo doolee kàttanal gën ñoo doolee dimbale defal ñu tawfeex ba mbooleem li nga xamante ne ñoo koy taxawee ci liggéey bi mu gën ñoo kàttanal ba ñu mën ko lu kawe suñu njort ba nga xamante ne kenn ku ci nekk bu jub si dañ naan la nangam ba ak nangam yow yaa ko jaay yow lañ ko sas nga def sëriñ bi mën na ko defal na ko ay nit yàlla na ko defal ci barke sëriñ Touba ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan sang borom gën ñoo doolee dimbale bañ gën a jekko màggal jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi loolu lañ leen jëlee woon fii ci daara Matlaboul Fawzayni di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay incha allah jërëjëf. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin